Salam salam sama guys, bienvenue sur Galsen Reaction. Aja sama guys, tadi mau bukan nyuak tanci siri video valer. Def ci résumé bu ndaw ak ay jangat fi ñuy commencé nak ñu ngi ñuy won ni amna ay couple yi nga xamantene kenn xamul lu ñuy dund du kaf du ré du wax ju neex mbir yi nak lu ko nit yi di gën di gis rek di gëna ragal duggu ci sey nañu bayyi xel kan ni couple ñaara koy doxal bu kenn rek di def effort kenen ki tok du mësa neex ba tay nak buñ topé couple bi dañuy am question bu reuy moy lan ndax ñun goor ñi war nañu bayyi ba jigeen ñi tollu digënté ñuy doga jema changer lan mo tax effort yi ñi def ci moment yoy nonu mënu ñu ci won téla sax boudé lu sincère la ci ñun parti bi nak ñu ngi ci won kan ni jigéenu Sénégal dal mën nañ leena waxal lu neex waye nak ñu mëna muñ lañ ñu dëgër lañ bayil xel di sa yu ëmb ta soxna ci war ka yanu ak stress bi nek ci ëmb mu nar ci bolé nak xol bu yaqku ndax infidélité parti bi nak daf ñu jangal kan ni amna ay jigéen yu bëgg sey ta paré pour sey donté nak légui tendance bi moy ko ci waxal rek mëna la paré guma wala télna alors que télugul ci ñom ñuy anké sa xaal su xalé goor ñi c'est vrai que né nak c'est yombul waye nak warta tax ñukay daw jital ci xaar parti bi nak ñu ngi ci won kané amna ay goor yu am valeur ba tay am dignité ndax kat ñu né la kay ma may la sama dom dekkal leen ba paré yor leen nga mëna bañ loolu ndax xamni du sa cër té kilifa aussi dafa wara am ay responsabilité kon nak képp ku ragala dugg ci sey wala sax di douté jaratuko li nga wara def kay moy tan bu baax ki nga wara nekkal bu lolu jallé nak ñu ngi won fi kané amul lenn lu gëna fort lien bi nekk entre yaay ak dom heure bu dom nekk ci ay xat xat yaay jaxaso waye heure bu yaay nekk ci ay problème tamit dundu dom dotul safati dara nañu moytu ndaw ñu dem bay sentir ñagas ñagas wala changement bi am ci digënté ñaari way juuram budul dara xalé yi dañoo fragile te lu leen traumatiser dafa yomb kon nañu leen protéger fi nak ñu ngi won goor gu am ful te stabilité famiyam soxal ko ban doxalin la wara yor bi ci ñeek moy soxla wo reuy bi ci top nak moy lepp lu meuna yaq sa bonheuru famille dang ko wara arrêter pour que lolu meuna nek nak il faut ko nga nangu di deglu ay critique analyser ko bo pare nak jël ay décision radical xamna fi lañ yemalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci lenen du yag inshallah.